Abdou Lakram sëriñ bi santoon na ko fii ci deq bi tey liggéey baa ngi nii mat na yegg na yegg na waaw maire bi léegi nii seen taal nala ko sa kilifa daa waxee rek yal na yàlla tin ci yow waaye nu nit noo ngi ñaan yàlla tin nu ci yow loolu daal moo doon liggéey bi wala si yëpp laat mi la ko waxoon yàlla dogal nag liggéey bi àgg na Fallou ngi nii yàlla dogal na si Mourtala ñëw na yeboot yi ñu mandali ñu ngi nii noo ngi nii waaw dégluwuñu kenn ku dul yow waaw kenn nag yow rek ma ne yow rek loolu daal laa bëggoon a wax yow sant nga nu ko yàlla dogal bi ñu koy sant nga roof nu lu tax nu mën ko def nañu ko santu sëñ Touba nag lu ne da ciy dugg taalibe yi dugg si nañu ci mbokk yi ñenn ñi dugg si nañ ci ba nga xam ne bu doon lu ma téeñu woon it dafa woyof kon maa ngi sant le taalibe yi yëpp Serigne Touba ci yow mi nu ko jox de man de seetlatoo ma dara ci àdduna ndax man sëñ bi rek lay wut waaw xooluma dul sëñ bi lu sëñ bi ñëw doo ma ci soxla waaw te it doy nga ma doy goo xam ne nii wóor na ma ne mënuma dëgg li ne ci sama xol ma génne ko waaw dama koy bàyyi rek ak Serigne Touba ak sëñ Touba mi la bàyyi ak noonu jàppal daal kii daal moom njur luñ teg fële la aw semmiñ ñëw ci gàcceguñ ko ci bant bi sax ba def ko semmiñ ñu def ko ci di ko dóor defuma dara lépp yow la caabi yaa ngi mu ne mi ngi ñaan liggéey bi ngërëmal sëñ bi liggéey ngërëm bu mu am rek mu ne képp mi ngi ñaan ci barke sëriñ bi képp ku liggéeyal sëriñ bi ngërëm lu mu mës a am mi ngi ñaan ci barke sëriñ Touba yàlla defal la ko amiin ande sëkk amatuñu la neen waaw buñ faatu woon tey it baax yàlla leen suñu borom bàyyi nag ndax xam nañ ne yéen ji réy na lool te soriwul dañ ko bëggee mu ne te yéene ji réy na lool te soriwul fañ ko bëggee